yéen yi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. programme bi ànd ak waa daayira Tasawudu Subaan bi fii nii ziar si sëñ Muntaxa xalifa général des mourides dañoo toog ak leen di suñu jëwriñ waaye mën nañoo wax tamit baatu jëwriñ bi day xaw a kii sax waaye ki nga xam si ni mooy suñu professeur Moussa Seck ànd ak gone yi ci liggéey bi moom moo ñëw wax dëgg yàlla jiital gone yi indi leen fii nii nga xam si ni mooy kër sëñ Muntaxa di xalifa général des mourides wax dëgg yàlla dañ ñi gone de bu nekkee ci liggéey borom Touba ci liggéey bi maanaam bu fekkee ni mag moo xam si nii dafa nekk ci wetam di ko soññ da ci gën a am pas-pas moom mi nga xam si ni nag mooy jëwri Moussa Seck nekk suñu mag nekk suñu papa nekk suñu lépp di ànd ak ñun ci liggéey bi depuis daaw ba léegi wax dëgg yàlla ñu koy sant di ko gërëm moom lañ toogal nii ba koo bàyyi mu wax maanaam ci kàddu professeur yi nga xam si nii yëpp ñu ngi ci lycée bi di jàngal ndaw ñi ndaxte yàlla saa borom dañ ñi ki lay jàngal xam-xam mënoo koo fay yaakaar naa loolu la wax kon Moussa Seck dañ lay bàyyi kàddu gi rek nga wax ñu tey maanaam ban yëg-yëg nga am ci ñëw ziar si sëñ Muntaxa ak waa daayira Tasawudu Subaan bismillah. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi tàmbali suñuy kàddu di sant suñu borom subhaanahu wa taala di ko jéggal suñu rëcc ci dox suñu diggante di ñaan tawfiq ak leer yàlla moom dañ leen teg si boobu Mawlana Seex Xaadim di nuyu di ziar Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan yàlla ko foofu dëgg ci lépp ñu naa bam ci diine islam yàlla defal ko si kaw njortoon waaye ñi ci mën tamit ñu koy ñaanal ñëpp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak bitim réew di nuyu di ziar suñuy mbokku taalibe suñu mbokku murit waaye rawatina daayira bi nga xam ne ñoom lañ ànd muy waa Tasawudu Subaan di see bu Mbàkke di am mbégte di am kontante lool ànd ak ñoom ñëw fii ci Touba parce que yéen di ziar si suñu xalif général bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké li ma jot a laaj nag xaj na ci wàllum yëg-yëg buñ am ci ziar bi du dara lu dul yëg-yëg bi nga xam ne jàpp nañ ne murid bu ne moom war a am mooy képp koo xam ne yaa ngi jóg di ñëw di ziar si Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yëg-yëg boo war a am ak pas-pas boo war a am mooy yaa ngi jóg di ziar si Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax mooy moom donte ni si zaahir jëmm yi wuute nañ waaye baatin bi benn la rek yëg-yëg boobu rek lañ ci am waaw kon ni nga xamante ne Sëriñ Tuubaa su fi nekkoon suñuy ñëw di ko ziar si suñu meloo ak suñu pas-pas ak suñu yëg-yëg moom la ñuy am yaakaar naa ne loolee rek lañ fas yéene am tamit ziar bii nii fas yéene si loo xam ne daal maanaam tey Sëriñ Tuubaa ñëwoon dañu am lenn lu ñu soppi si biir jotaay waaw loolu daal xam naa ne daal si laa mën a tontu ci biir nga jot a laaj nii waaw si la am na yeneen laaj ñu koy ginnaaw loolu bi nga waxee say kàddu pas-pas ak yéene ci liggéey bi dañ lay laaj maam lan nga mën a wax gone yi nga xam si ni ñoom ñoo nekk ci école bi ba pare di fa liggéeyal borom Touba lan nga leen mën a jox ci kàddu soññee. waaw gone yi de lu ma leen wax rek xaj na sax ñu ngi ci yoon bi waaye nag olof Ndiaye dañuy faral di wax rek fos lu mu daw dees du tee ñu koy làbbali lu may njëkk a wax foofu rek mooy lu ma leen njëkk a soññee rek di ko jiite sama bopp mooy li ñu jàpp nii mooy bunt mooy yoon bi waaw mooy yoon bi damay faral di wax nag ñaareel man yàlla dogal ndax ku ma xamut ku xëy gis ma nii rek da nga yaakaar ni xaj na damaa xëy rek mel nii wala damaa yoroo ci daara mbala dama nekk noonu déedéet maanaam ndaw ñi lañ doon def lépp luy foofu ndaw man jaar naa ci lépp li foo ndoo jaar naa ci yàlla dogal nag ci nammeelam jaarale ma ci buntu Serigne Cheikh Saliou Mbacké ba tax na xam nga ñi nabi ci yoonu murit waaye bañ ci tàbbee nag yàlla dafa la ñuy taw fii ñu xam ne dëgg mbir mi mooy lii waaw leneen lu waaye nekk lu dul lii tamit xaj nañ sa ñàkk gindeeku wala sa ñàkk xam rek moo ko waral waaw li su mën a nag lii nag su mën a yoonu murit nag mooy lislaam rek mooy lislaam gën lislaam la rek ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesalaat lislaam waaw te njëriñu àdduna ak alaaxira mu ci biir lislaam waaw su dee dund nañ ko kon ndaw bépp ndaw boo xam ne jóg nga sóobu ci xamal ne yaa ngi ci yoon la am ko wàcc mukk leneen lam ciy dolli rek mooy
nañuy gëstu tamit ngir xam waaw ndax mbir soo ci nekkee soo bëggee téye bi dëgër ba dara loo mën a fëkk da ngay gëstu xam dëgg mbir moom mooy lan waaw Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne képp koo xam ne rawatina ñun ñi nga xam ne dañaa jàng ku gëstu ci ay mbiram rek nga xam ndax moom dara nëbbut waaw wax na bàyyi fi bind na bàyyi fi soo gisee ma wax loolu nag ndax jamono dañoo toll foo xam ne jamono dafa jaxasoo lool waaw yoonu murit ba ci lislaam bi ku ci nekkee yaa ngi yëngal fu nekk sa koñ sa ruq waaw léegi nag yow mi nga xam ne yaa jóg di wuy si soo bëggee maanaam dëgg tey ca mbir ma da ngay gëstu xam Sëriñ Tuubaa lan la woote woon waaw nga dal ci nekk te Sëriñ Tuubaa wootul dara lu lislaam set ci nag waaw ci loolu rek la nekkoon te képp koo xam ne dox nga ba gis loolu ba xam ko ba dund ko li nga xam ne Sëriñ Tuubaa mooy taw àdduna àllaaxira mooy lislaam kon ndaw yi nii loolu rek laa lay gën a soññ ñu gën cee góorgóorlu xam ne tamit Sëriñ Tuubaa moom képp koo xam ne taalibeem nga waaw nit ku set wecc ci ngay doon waaw su ma ne nit ku set wecc nag mooy ci comportement lay waxee waaw bépp fànn maanaam ci lu baax des na ci roy waaye doo ci roy kenn rawatina na ci njàng bi ñu nekk waaw njàng mi dama leen koy wax ne bépp taalibe murit njàng moom damaa gëm ne ñu nga bokk classe moom yaa war a doon royukaay si ñoom waaye ñoom moo ñu doon royukaay si ñoom waaw su dee ci note yi la ci comportement ci discipline lépp yow royukaay nga ci war a doon waaye kenn war a doon maanaam war a roy ci ñeneen ndax Sëñ Tuubaa moo jàngale noonu waaw njàng français doon du bon ndax ñun ñii ñëpp ñu ci ëpp bokk ci murid yi tey jàng nañ français waaye taxalu naa dof taxalu naa réer waaye dafa tax ñi gën a xam Sëriñ Tuubaa waaye dafa tax ñu gën a am mën a maanaam buntu wërsëg bu ubbeeku ñu mën ci liggéey Sëriñ Tuubaa ndax tamit Sëriñ Tuubaa yoon bi su yeggee fii waaw ñàkk murid yi tamit wax dëgg yàlla te taxawee na ko loolu njàng mi daal nañ ko gën a téye bu baax a baax ginnaaw bañ jiitalee xam waaw gëstu Sëriñ Tuubaa ba xam Sëriñ Tuubaa la mu nekkoon ak la mu woote la ca bokk ñu xam ko la ca bokkul ñu xam dañuy jëm ca tegu nag loolu daal la xam ne moom laa lay dénk di ko dénk tamit sama bopp naan man tamit ci loolu laay jéemal nag rek mu koy faral di wax ñoom sëñ Bassirou jëwriñ mel ne man sama bopp laa fi ñëwal waaw ndax man amil salen fali nafsi yi lépp lu waaye def rek bopp nga koo defal waaw yoonte maa ngi ñëw xaj na te ànd ak yéen xaj na da nga ni jëruñu man tamit jëruñu waaw ndax nit ko xel moom foo teew fu ne ak lu mu nit ko doon mooy yow nan laay def ba jëruñu si lii ma teew waaw loolu rek man nag loolu rek moo ma tax a dugg ci daara ji waaw ba mu fi ñëw ba léegi tollee ko bu mat sëkk la ci amee ci jàng wax naa gars yi ndax su ma amutoon loo xam ne xam naa nag ku doy waar laa ku doy di la waaye am naa sama fulla boo xam ne su ma ñëwoon gis loo xam ne doyuma ma maandu ci waaw du ma ca xaabaabal ba ma gisee lu ma doy nag moo tax ma téye te ma bëgg ñun ñëpp ñu gën a bàyyi xel ko loolu daal laa xam ne bëgg naa ko doole samay mbokku taalibe waaw xaj na mbirum professeur ba muy wax yooyu yëpp amu ci solo waaw ndax fii lu ci am solo rek mooy taalibe waaw taalibe rek moo ci am solo waaw ay mbirum professeur xaj na suñu yeggee école ba xaj na loolu moom mënu fa ñàkk waaye moom suñu xasee génn école moom fii mbirum taalibe la ñëpp ay taalibe lañuy sàkku rek lu baax dañ ñaan suñu borom dajale ñu ngërëmu Sëñ Tuubaa day ñu dëgg ci tàngi Sëñ Tuubaa ba ñu téego ba xam ne dëgg na Sëñ Tuubaa nag du doon woote dëgg moo tax fee àdduna ko tax bu ko defee kon ñu ngi ànd ak Casa Production ak Boustan TV ñu ngi doon ànd ak ki ñu naan jëriñ monsieur Seck mën nañoo wax sax déggoo li mu daaneel foofu noonu nee na maanaam bi ma nee ko prof nee na ma prof moom mën nañ koo waxee ci école waaye bu ñu génnee ñun ñëpp ay taalibe leen ba moom ni ngeen ko gisee nii wax dëgg yàlla moom mooy ki nga xam si ni mooy mag ci daara bi di soññ xale yi loolu tamit ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax ndaxte bu ko neexoon mën naa def ni moroomam yi waaye def ko da ko def ngir lan liggéeyal borom Touba kon nag jëriñ Seck ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram barki borom Touba wala gën koo mën a taxawoo ci li nga bëgg ci liggéey borom Touba bi ëllëg nga am ko ngir barki borom Touba ñu ngi wàcc foofu kàddu yi jërë ngeen jëf